di jadd ndigal fal mu'minuna jami'an qala bakulanu nañu werna yalla moñu bind mom ñu wala de monan ñu leel ku lek mo la ko jox ak fu mu meuna jaar ak fu mu meuna jaaré nak su yalla tawul won sakul suuf naka ceb bu lek ni ñoré mo yalla bu dindul won suuf taw tek ce fu ñuy baye ceb bu ñuy lek kala ko andil ba nga man ko lekit fu ng koy jele moyen kon kako bay indi ko ba nga man ko lekit fan la koy jele kon kay suñu lepp yalla kon ga suñu lepp yalla wala deet ah kay fi su ku koy don neena fi ku koy don kenn du ko don yalla rek ko mom yalla rek ko mom juma ji yalla rek ko mom yalla rek ko mom dafa am ben ci gattal ci gattal ko rek mu dem di dox ba yaq digante waaj ak bour ba luhiya mu ne suratul jinni jang len ko ñu jang ba ci wax ci wanal masajid lillah ñu ko ñew ci ay joju wanal masajid lillah jul sun digante sunu borom ma ngi sédélo sama borom tabarak wa taala ne li ma jog diko dox mi ne ma ngi sédélo borom bi tabarak wa taala ne li mu jog diko dox bok ak yeen ak bok ci rew mi te manuma ci libar moma ci dugal ak ndigal lu bayiko ci sallallahu alaihi wasallam dara dugal nako ci lu moy bok gu mu bok ak yeen rew mi munul taxaliko ak yeen ak wax ji yonent bi wax nak ci digeenti julit ni te duma fab sama bop tap ko ci kaw kenn di lor nga ci def te mom kat bindowul fa bopam tap ci kaw kenn di du moy ñi ci def waye dama fas yene and ak ñepp and bu deug bo xamni bu rafet la yo doon ci yalla waye dafa fas yene and ñepp andu gu degg bu rafet ci yalla suma gisulee luma xamulit neena bu gisee lu mu xamulit nak du tax ba yaq kand du tax mu yaq genn kand waye duma ci and waye du ci and de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mo wax ne man lam yahtam bi umuri almuslimin fa laysa minhum mo ne kep ku mbirum julit yi yitelul da nga boole sa bop ci julit yi waye bokko ci hukama wi ne borom xam xam yi ko xereñe ni man jahila shay'an aadahu man lam yanha akhahu faqad aghra kep lepp lu nit wéré man nako bañ wala mu nonu ko kep ko wagnewul sa mbokk mu jëm ci nako sudul nona ya ko ci xir yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne al muslim akhu al muslim yonent bi waxat na fini ni julli dal julli tay mbokam na def ak mom ta damun na def ak mom nak ak tapalo nek ben na def ak mom ta'awul ala kulli ma fihi ridha Allah na dimbalante ak mom ci lepp lu len di may ngeureumal yalla wa tahabu bi wa ta'lif al qulub neena nañu soppante itam te tapé seen xol muy ben la ala al inad wa al shiqaq wa al firaq way buñ ko def ci nang ak ngaayo nono koku yonent be ko wax neena yonent be wax lolou ndax jaadu nañu top ndigalam wala dañ ko bayyi yonent bi mom lum nu tektal jaadu nu top ci wala deet tontu la dang kay jaadu nañu dañ koy jëfé wala dañ koy bayyi neena deet duñ ko bayyi kay dañ koy jëfé bu yalla nak lu mu diglé def rek nañ cey def nuñ cey def lumay def rek yalla ne fattaqullaha wa aslihu dhata bainikum yalla ne ragal len ma yeen jaam ñi te yewenal seen digënté ba mu ratax lolou ko yalla ko wax lolou ko yalla nu ko wax ci suratul anfal mo delu wax ci sarwa yalla do delu wax ci sarwa wu batay la tanaza'u fatafshalu wa tazabarihukum way bu len xecio ko ngayo su ko defe ngeen mujji rek bu ngeen man dara du ngeen am katan du ngeen manal sen bop dara da ngeen perdre sen bien bu ko defe la ngeen amone ci ganjer da ngeen koy ñak da ngeen def échec bu ko defee itam ngeen perte ni tocc ci rek yal nañ yàlla musal ci loolu yal nañu yàlla musal ci loolu ñu ngi ñaan riñ baa ngi ñaan comme neel ngiru bokk waaye man aw ma sañ-sañu digal kenn waaye moom day ñaani bokkam waaye amul sañ-sañ ñu def leen nangam waaye man naa waxtaan ak samay bokk waaye man naa waxtaan ak bokkam nag waaye du waxtaan dama leen di nettali li nga xam ne moom la yàlla santaane ci téeréem bi waaye du waxtaan sax boo ko dee seet daf nuy nettali li yàlla santaane ci téeréem bi te itam sant ko kenn ñun la ko sant te yàlla kat santul kenn loolu nun ñii di jaamam la ko sant te wax na ko sallallahu alayhi wa sallam na koon la ma dénkoon ñeleen jiitu laa leen dénk ak ñii ñëw sa gannaaw te wax na sallallahu alayhi wa sallam
jamane ko ma ngi lay denk denkane bo xamne yak ni ci jamono denkane won na ko sama ndaw yele jitu won ak ten ni ci jamono ñakul ci gannaaw amna ci ñeen ño xamne gisante won nañu ci jaksaw neena ñakul ci gannaaw lenn jëm yo xamne gisante won nak ñoom ci jaksaw boba sax yegon na lo xamne li naron nañ ko def boba yegon na sax lu nara def waye ragal tuuma topuma ca motax waxuma ca dara waye ragal tuuma tax boba jamono waxu ca dara mané len dana set sama bop mune len dara bima waxtane yeen dana set sama bop ma xamne nak fimu tollu neena mo xamne fi mu tollu nak ñun ñepp war nañu taxaw tem ngir jëm yalla top ndigalal yalla ñun ñepp war nañu taxaw tem ngir jëm yalla top ndigalal yalla lepp lo xamne moy suqal senegal lepp lo xamne moy suqal rew mi ñun ñepp mu nek suñu itete bayyi xëccio bi ak ngaayo bi ñun ñepp nañ ko def muy suñu yitté tañ bayyi xëccio bi ak ngaayo bi té itam lo xamne li dogalu yalla la jaam man ci daral dul ummatu ci dogal ya té it kat lo xamne dogalu yalla la jaam mu ci dara lu moy ummatu ci rek nangu ma ngi leen di ñaan ngir jëm yalla ak yonent bi mine mi ngi ñaan ngir jëm yalla ak yonent bi ak bok ak koolere go xamne gi yalla def nako ba nopi te yalla bu mu dañ ak koolere bu yalla def ba nopi te yalla bu mu dañ yeen ñi nga xamne ay kilifa ngeen te ngeen am ñu bootu ci seen gannaaw yeen ñi nga xamne ay kilifa ngeen te booti mbolo ci seen gannaaw ak ñi nga xamne ño amé nguur gi ak ñi nga xamne ño yoré nguur gi ñun ñepp ñu taxaw ngir jëm yalla jéema sabé Sénégal sabe suñuy bien sabe ñi nga xamni dañu ñew suñu gannaaw yaa nañ ci yalla defal ñepp ñu bokk taxaw jema sowe rew mi sowe suñu kom kom yi ci nekk sowe ko nak suñu sepp yi ñew suñu gannaaw te yalla kat ken gënu ko mëna atté yalla rek mëna atté ma ngay wax ci ñuy dencante yalla nga doon wax ci ñaar ñuy dencante goor ak jigeen ne su dara xewé seen digante ne bu ñuy dencante sey bay neex ba dara xew seen digante ñen nañu dajé waxtaan de légui nañu def lenn nañu dajé waxtaan su ko defé su fekké na ñom yébéno mo nekk ci seen digante su fekké di seen bokku ñu and ci ak yeen ñun ñi di seen bokku ñu and ak yeen na ngeen ñu dimbalé len yalla dimbalé ñu neena na ngeen ñu dimbalé len yalla dimbalé ñu ñu xamné amuñu benn bateau budul Sénégal ñu xamné amuñu genn galu geej lu moy Sénégal bi suñu aduna ak l'akhirah ngi ci suñu aduna ak suñu l'akhirah ci la neen ñi ñu yaakaara ngi ci Sénégal ñu yaakaara ngi ci réew mi su ko defé jëm leen ngeen gor gorlu not bakkan yi yann yalla dimbalé ñu delu ci nañu meloon andado jëm leen gor gorlu not bakkan yi yalla dimbalé ñu delu ci nañu meloon nono yalla jaral na ma Sénégal jaral na ma ñi ko dëkk jaral nañ ma mak nek njambal te ni ci def jubo ñiko ñu mu dëkkal jaral nañ ko jamm réew mi jaral na ko moom mu sacrifier boppam ndax nit ñi nekk benn ñoom te itam réew-réewuma ne maa ngi ak yeneen yoo xam ni lëndëm a nga ca te nee na réew-réewul ne kat gannaaw loolu mu ngi làmboo sax yoo xam ne ay lëndëm a nga ca yoo xam ne neexuma yoo xam ne mi ngi xew te neexu waaye lu ma ca man it maa ngi ko cay def waaye foofa it sàgganu fa delam ca man mu ngi ko cay def Sénégal it ci la bokk Sénégal ci yitteem yooyu ba rek mudul saggan ci la bokk maa ngi leen di ñaan ngir yàlla ku bokk ak dëkk sëriñ baa ngi ñaan ngir yàlla ku bokk ak dëkkandoo ak koolere gi dox sama digganteeg yéen ak cofeel gi ak koolere gi dox digganteem ak yéen ak cofeel gi ngeen ko sopp ngeen taxaw rek la situation bi balaa yàgg yàlla ci yàlla dugal loxo ngeen taxaw rek la yëngu yi balaa yàgg yàlla ci yàlla dugal loxo ndimbalam billahi ngeen def ko nag ngir yàlla billahi damay gëy billahi harfu ngiñ la mi ngi giñ wa tallahi mi ngi giñ ci tallahi wa wallahi ak wallahi su leen yàlla gënal leen seen bopp bu leen yàlla gënal leen seen bopp réew mi gënal leen seen bopp réew mi gënal leen seen bopp situation réew mi gënal seen bopp nee na mbirum réew mi itteel leen gënal leen seen bopp lépp dox na ko yàlla na ko yàlla def yàlla na ko yàlla def
yalla yalna bo tass suñu yaakar bi ne yalla yalla bo tass suñu yaakar yalla yalna bo tass suñu yaakar yalla yalla bo tass suñu yaakar yalla yalna bo tass suñu yaakar yalla yalla bo tass suñu yaakar ci neeg bi ñu dajé ci neeg bi ñu dajé nga momal ko sa bop nga momal ko sa bop bokuloko kenn bokuloko kenn mom ñu mom ñu bokuloño kenn bokuloño kenn donte la jaarale ñu ci neeki bay donte la jaarale ñu ci neeki bay ñu ngi lay ñaan ñu ngi lay ñaan yow yow mi nga xamne antal muharrik wal musakkir likul ma waqa yow yi ngal yaay dalal ngi ni ci sa buntu ngi ni taxaw sa buntu bi ma dina ilayka aydi dharaati wal ibtihali wal iltijaa ilayka lokhay torokh lo ki tak aju wol lu meuna sun bop dara summa ila ibadika alhadirin alladhina ukallimuhum fi baytika alkarim mu talzimi le mu talale yalla loxo wax ko lolu ba nopi mi ngi wol bi ko di talal mbolo mi ak lu mbolo mbolo loxoy ciaku tebal jam té ma ngi am yaakar ñort bu rafet né insha Allah man duma wacc ci kër kenn ci yeen di déñ wala may fandé té sey bi néna yeen